bu baax a baax dellu si waat ci ambiance nawetaan ci sunu vision day di Jolof di jaajëfal Aliou Diop mi cadré nag ci régie bi di jaajëfal ñëpp tey ñu ñëw ci Qatar war a laale ci kanam tuuti ak jamono Qatar ak premier match bi nga xam ni génn ngeen ko naa da ngeen match nul. match nul waaw dañoo def 0-0 est-ce que mën nga dellu si en tant que coach adjoint dellu si match bi nga xam ni football ngeen ko keroog 0-0 bi est-ce que par rapport ak jeu par rapport ak équipe bi li ñu leen waxoon def ngeen ko yéen yi nga xam yéen ay gérer côté technique bi est-ce que satisfaire ngeen par rapport ak seen premier match bi. waaw mais avant tout d'abord dañ lay nuyu. di rafetlu initiative bi ngeen def nii. waaw di la xamal ne daara moom yaa ngi fi def ay affaires yu am valeur quoi ñëpp ñu ngi la ci suwee ñëpp ñu ngi la ci ñaan aussi. jërëjëf mu gën a yaatu quoi. amiin di la suñu premier match ñu nekk mbooloo mi la woon. bien vrai que dama ñëw mbooloo xeeb ma te gënuma équipe. ma ñëw yàlla def ma sama bopp moom nii la moom 1-0. mais daf fekk di joué ci naaj bi tàng jër. ok moo doon wër bit moom mu wër bit mënuma ko am. mais nag moom wax dëgg yàlla moom joué nañu match bu neex. mais leen donc moo ko yàq mooy naaj bi tàng jër. tàng xam nga football ci 3 heures. dafa métti. waaw mais bu nekkoon deuxième heure amaana mën naa ko gañ parce que mbooloo maa gën effectif. parce que juróom maa ñoon pour gañ sama match. waaw. Qatar ren say boy koñ wala da nga aussi jëlee ay jours andi leen pour ñu mën a gagner championnat bi ren. non ren moom franchement li ci ëpp samay boy koñ la parce que boo xoolee ñaari jours doo nga ñëw ci équipe. ok waaw gis nañu ci cadet montant yi la wala. waaw ay cadet montant am na boo yoo xam ne fii lañ ne woon. nekk contrat yi daaw ren ñu diwaat leen Qatar. waaw. mais nag booy macha allah. ñu def match yu am importance. parce que premier match bi boo yëpp confirmé nañu carrément Qatar bi boo ñu amee tuuti jàppale dana dem. parce que football leen dong la jàppalante kese la. booy yi bëgg nañu aussi. entraînement ñëw fi njëkk coach bi bu ñu ñëwee dañuy toog entraîné ma ñëw laaj la ñaata ngeen doon ñu doon minute yu bëri. bu ko defee dañuy ñëw rek sampuloo defaraat ñu jeex mooy loolu. waaw Qatar nekk équipe bu ndaw ci nawetaan mun nañ ko wax. waaw pratiquement ñu gis ni aussi côté cadet moom ñu ngi gis sax demoon ngeen ba jël li nga xam ne moom mooy coupe bi daaw. bu ñuy ñëw est-ce que aussi parfois doo leen am ay jafe-jafe ci ni mu nekkee équipe bu ndaw aussi est-ce que engouement derrière am na ñu leen di jàppale yooyu yëpp est-ce que yéen a ngi koy sentir par rapport ak seen équipe. waaw bon aussi il faut dama la ci tontu bu baax parce que Qatar boo xoolee équipe bu ndaw la. te it cadet bi li mu jël coupe daf ñoo jàppale de trop. maanaam boo gisee cadet bi jël coupe moo tax senior bi gën a am fit. xam nga Qatar bu njëkk bu daan génn gars yi ñu ko dóor ay 3 4 5. mais rek gis nga Qatar yi mu taxawee ñëpp a ngi koy sóoraale. donte même bu fekkee gars yi ñu ngi ci ñi nga xam ne dañoo bawoon mais ñëpp ñëwaat nañ. Qatar instant bi ñëpp dañoo suude wu muy mag muy xale ñëpp a ngi jàpp. Qatar nii wax dëgg yàlla am na gànnaaw bu am doole moom. waaw ñu am président bu am taxawaay tamit bu am Pastef équipe mi ngi def lu lépp amul lu manqué ci ASC. lépp lu ci manqué boo ñëwee ci président nga ne ko lii mu jënd ko boole ci téye làmmiñam. bu nekk xale bu yaru dañ koy sant di ko gërëm. moo tax ñëpp ñu ñemee taxaw fii ci biir Qatar kii. man damaa jógee raay ñëw Qatar. dëgg la grâce à président de l'ASC Qatar Matar ku baax la. waaw doon dañ ñëw ziyondoo kate mu doon ku baax. mu sas ma kóllëre ma dem ma sas ko kóllëre mu ne ma soxla naa la Qatar ma ne ko amul lu ma ci teg damay ñëw. defal la ba mu nice. dama koy sant di ko ñaanal. yàlla defal ko jàmm may ko gudd fan ak wér. tey jamono ngeen am. waaw ku xool premier sortem ak jàmbaar gis équipe bu mag boo xam ne indi nañ ko. derby la ngeen dendu lool. waaw match bu ñëpp di xaar. ci première heure. jamono jàng ngeen ko est-ce que yaakaar nga ni Qatar war naa mën a defal bagage jamono. waaw si maanaam xam nga football moom 90 minutes la. fii ak arbitre sifflé wul mënoo xam. que le meilleur gagne. mais man am naa yaakaar tey jamono dama koy dóor. waaw parce que jamono bu dee équipe gënuma équipe. bu dee. coaching gënuma coaching. ok am naa ci yaakaar 100% dama koy gañ tey. bu neexee yàlla wax dëgg yàlla moom. ñëw ma pour nii la moo damaa ñëw pour dóor jamono donc. loolu moo tax a jóg. waaw moom donc moo taxoon ma bokk ci championnat bi. waaw ay dumbal ay mbooloo yi taxuñ maa jóg man. jamono rek moo tax a jóg maanaam Qatar jamono ko tax a jóg. waaw moo tax a jóg. lan moo waral loolu. Qatar est-ce que dafa jóge ci jamono wala ci raay la jóge. non ci raay la jóge. ci raay la jóge. waaw lan mooy procès problème. non maanaam xam nga ñun dañ koo gën a jege de trop. mu nekk mas derby bi. ok boo xamante ni xam nga rek boo ne Qatar jamono moo ñu gën a jege Qatar yi. mais ñun moom moo tax ñu nawetaan. waaw pour te dire vraiment. kon tey seen objectif yéen tey ren mooy jamono. jamono kese jamono tamit objectif am ren mooy loolu garaaw na de. jamono tamit objectif am mooy kañ Qatar. waaw loolu donc mooy seen rêve parce que dañ fi jaar naan Qatar bii 3 kër. 6 laa koy dóor rek 3 laa koy dóor 9 10 mais tey incha allah dana leer. waaw. loo xam ne day ñëw bu ko jàppal bés. waaw bu ko jàppal en tout cas bés bi ñëw na. bés bi ñëw na pare. kon objectif bi ren pratiquement. gagné par la force.
par la force. waaw incha allah. yàlla may ndam nag. bu fekkee daf may ndam mu gën ci man yàlla ma ko may bu dee daf may ndam mu métti ci man. yàlla bu ma ko may. waaw damay ñaan yàlla may ma ndam bu sedd guy. ci kaw amul benn weer ci kaw ASC Jamono. waaw donte nag nawetaan la bu jeexee jeex na dañuy kafre mais xam nga nawetaan moom. bu ñu xasee boog poul moom daanaka yu bëri dañ koy écarté ko ne le. ok waaw. en tout cas coach ñu ngi lay jaajëfal. waaw ñu ngi lay souhaiter bonne chance. merci beaucoup. merci beaucoup. di jaajëfal bu baax a baax.